taar ba newoon ca Moustapha moo nekk it ci mi tafa wir ga newoon ca Moustapha gis nañ ko it ci mi itam Cheikh Moustapha musula war telum la wax loola la nar moom lum la dig faye ko bar kenn musu ko gis mu banga ba newoon ca Moustapha moo nekk it ci mi tafa wir ga newoon ca Moustapha gis nañ ko it ci mi itam Cheikh Moustapha musula war telum la wax loola la nar moom lum la dig faye ko bar kenn musu ko gis mu bangam. ki nga xam ne moo ko jiite nag di sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng waaye ànd ak sëñ Saliou Fall waaye ànd ak doomam bi tedd ji sëñ Fallou Fall jooju sëñ Modou Minta waaye ànd ak njabootu Cheikh Fall gépp nag ñëw di siyaare si sëñ Ahmadou Makhtar waaye di ko ñaanal nag sama borom yàlla guddal aw fanam lool te dolli ko ak wér di wax ne nun day wax dëgg yàlla suñu xel dalaat na nag bu baax a baax ndax Cheikh Modou Moussa day ba mu jógee ca njëlbéen ga daa waxoon bàyyi matlaam ne ko damaa bëggoon kat nga dimbali ma ci ku baax gi fu ma amati fukki fan ak juróom na ma fa ndaw fekk lu fa dalee rek ma yëkkati ko jox ko kon léegi bu ñu toogee ba yàlla dogal nag sëñ Ahmadou Makhtar mi toog lépp lu muy liggéey ci Daaru Xudoos wax ne sama bokki Baay Faal yi laa bëggoon ñu jàppale ma ca loolu santan si yàlla bu baax a baax. yéen ñu jógee ci sëriñ Cheikh Jëmb ci njiital sëriñ Cheikh Ndiaye nee na mi ngi lay yóbbante am nuyoo ci moom nee na mi ngi lay xamal ni sant nañ ko ca gërëm nañ ko nee na ndax lépp lu jóge ci yoonu murit nee na bu ko yëgee dana jëf li mu war a jëf ba mat sëkk nee na loolu nag bettu ko ndax loolu fi la ko fekk nee na ndax da ko donn ci ay baayam ak ay maamam nee na kon nag loolu bu amee bettu ko nee na mi ngi koy gërëm di ko sant nee na liggéey bu mujj bii mu mujj santaane rek gis nañ taxawaay bi mu ci taxaw ci njiitul ñii mu yabaloon nee na liggéey ngeen ko ba mu mel nam ko bëgg woon moom mii ma wala nu ko raw sax nee na kon nag mi ngi leen di sant doolu ci lim leen doon sant lu jiitu tey nee na mi ngi ñaan yàlla suñu borom fay leen ak sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima Fall mi tax ngeen koy def nee na kon ngeen nuyul ko ca santal ko jërëjëf ya sayyidi ya khayra mursalin ila khalqi ilahi alamin zilila sallallahu wa sallama alayka abada bilali wa sarbi wa man ta'abbada azka salatin minhu jalla bi salam tudibu li tubaya ma dar salam sallallahu wa sallama alayka bi jami taar ba newoon ca Moustapha moo nekk it ci mi tafa wir ga newoon ca Moustapha gis nañ ko it ci mi itam Cheikh Moustapha musula war telum la wax loola la nar moom lum la dig faye ko bar kenn musu ko gis mu ba newoon ca Moustapha moo nekk it ci mi tafa wir ga newoon ca Moustapha gis nañ ko it ci mi itam Cheikh Moustapha musula war telum la wax loola la nar moom lum la dig faye ko bar kenn musu ko gis mu bangam